dina alhamdullilah biñu yalla maye ñu def tamit suñu benen sorti ci walu bfm bi di wax ne na yar toujours rek ambassadeur la ci éducation bi au niveau de la commune de Polor di ñaan autorité yépp di ñaan ñépp ñu jappalé na yar di sante yalla bu baax man nak en tant que président na yar je lance un appel à tout le monde à tous les polorois ñeu di appuyer dans les journées na yar surtout on va vers un journée de circoncision bi nga xamantene tay ji c'est un journée qui est un peu pertinent di ñaan nit ñi nañ ci taxaw ñu japp ci bu baax té xamné nit amo lu sa dëkk téla yow bay li ngay def di jël sa ay rak di leen yob amul lu gën lool di sante association bu baaxa baax parce que association c'est des jeunes yi nga xamantene des jeunes engagés ñi nga xamantene des jeunes dynamiques taxawul rien que pour li nga xamanteni tay ji sen dekk mo len ñor muy poror avancement poror imagine toi nga jël sa moto def sa carburant di sioner dans la rue partout di récupérer des élèves pour ñu am zéro retard kon alhamdullilah def nañ ko ci bac bi yalla sutural ñu am zéro retard am ben résultat bu excellent ñu ngi ñaan yalla tamit ci bëfëm ñu am ben résultat bo xamanteni tay ji moy gëna reuy parce que lool moy suñu ndam di sante di gëreum wa dekk bi yëpp di sante ñi nga xamanteni ñu ngi ñaanal wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.